wasifa fu ñu koy defee garanti nag wax boobu yëpp aar na leen tey wasifa bii àllarba bii tey 18 safar wala guddi 18 safar tey jotaay bu am yaakaar la ñu ñaan yàlla ki nga xam ne moo taxoon lii Seyda Aana yam na ko def yàlla kàttanal moom borom këram te jur bañ di ko organiser ay ati at ba seeni doom uuf leen ci ak seeni sët ba indaay wax yàlla yonent bi nee na man sanna sunnatan hasanatan wa lahu ajruha wa ajru man amila biha ilaa yawmil qiyaama képp ku sunnaal sunna su rafet yàlla daf koy fay képp ku def lu mel noonu ba yawmil qiyaama képp ku sunnaal lu bon tamit bàkkaar bi daf lay topp képp ku def loola tam bàkkaar bi daf lay topp ba yawmil qiyaama di sunna su rafet la te tijaan yu bëri tamit naraw nañ ci ndax ñu bëri tey ci ay tijaan xamuñ ne tey la 18 safar xamuñ ne guddi tey bii ci la yonent yàlla Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ràngale Cheikh Tidiane garaatam boobu di Katmiya mu ngi ko ràngal ci muharram mu ne Ali Harabi mi Cheikh na Ahmad Tidiane daf ko fëkk ñu jóg jëm Arafa ci diggante Maroc ak Makka mu ne ñetti jéego rek lañ ko egg ñetti jéego yooyu am du suñuy jéego yi am waaye daal def na ñetti paa mooy taxaw Arafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi teew mboolem saxaaba yëpp ñu ngi teew bi mu ñëwee Cheikh Ahmad Tidiane dem ba ci digg mbooloo mi yonent bi nuyu ko defal ko jaayante sant ko muy xalifa loolu gànnaam la mu xaram la taw bi ñu demee ba teg ci weer ak ay fan ba ba'da shahrin wa layaali ci kon guddi tey jii ci li Ibnu Baaba wax ci la yàlla ràngee Cheikh Ahmad Tidiane muy xalifa kon moo wuutu yàlla wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mooy awalu mooy aaxiru mooy zaahiru mooy baatin li fi mos a jógee boo déggee yàlla na yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ard yow Daawuda def nañ la ngay xalifa ci suuf loolu firul ne yàlla dafa fàtt yàlla moo gën a teew kuy teew waaye jamono bu nekk nag ay mbiram dana ko wëkkil yonent yi wala wali yi bu njëkk ba bi jëlee amaana gi daf ko jox asamaan ne attanu ko ak ni mu toll yëpp mu jox ko suuf ne attanu ko mu gaaral ko montagne yi daw res mu gaaral ko doomu aadama yàlla moo ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashraqna minha wa hamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula amaana boobu moom la yàlla jox asamaan attanu ko doomu aadama yenu ko doomu aadama jooju nag ku mën a tooñ la ko wér la ku mën a tooñ la ndax dugg na ci melaw jàmbur ndax uutu na yàlla Cheikh Ahmad Tidiane moomu nag moo jàkkarloo ak yonent ne ko anta abun ruuxaani wa ibnul jismaani yow bàyyi roxo nga waaye suma doomi jëmm nga boo demee ci xadra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana nekk bàyyi nekk doom moo tax bàyyi bi ñu ko joxoñee di ko tagg ba mu yàgg mu ne ko cheikhu siddul Moustapha waarisu maahin kaana min qabli maahiya mu ne Cheikh Ahmad Tidiane boo ko xamoon mu ne mooy doomu yonent yàlla Muhammad moo ko doon dépp sax yonent la woon kon kooku tey moo tax ñu daje kooku tey yonent yàlla Muhammad lan la ko jox muy istixfaar ak salaatu ala nabi balaa mu ko koo jox nag def na ko ci charte képp ku ma topp
moo xam ngay mooy yàlla nga di ko topp nga jëriñ an akuna baaban lin najaati mu ne condition képp koo xam ne topp na ma man Cheikh Tidiane ak noo mën a mel rek nga mucc yonent bi ne ko may naa la loolu mu jox ko istixfaar jox ko salaatu ala nabi ñaar yooyu la ko jox keroog bi mu koy jox wirde wi gannaaw bu mu jógee Makka jaar ci Égypte dellu ñetti at yàlla Cheikh Ahmad Tidiane dafa tëj ci Abu Sanko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwal ko jahran ci yaqsatan laa manaaman ne ko fataa kulla cheikhin fa ana cheikhuka al-murabbil abad waaye bépp sëriñ boo jàpp man maay si sëriñ yow Cheikh Tidiane ne ko soo wér ne waa ngi nii keroog istixfaar la ko doon ak salaatu ala nabi bésu tey bii ci la ko jox tëjël bi muy laa ilaha illallah muy tariqatu ahlil mahabbati muy tariqa boo xam ne summeeku la ak solu summeeku bi mooy nga daj ci lépp luy tilim ak gàkk-gàkk mooy nga wax astaghfirullah maa ngi jéggulu yàlla maa ngi koy jéggulu jéggulu mooy lan yàlla wax na nag yonent bi ne ko walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul la wajadullaha tawwaban rahim jéggulu mooy nga summeeku ci lépp lu tilim ci zaahir waaye dëgg-dëgg jéggulu mooy xatlu nafs Cheikh Tidiane ne la moom dëgg-dëgg baatab maqaama tuub mooy nga rey sa bakkan te ku ne xam na ci sharia xaru daganu kon rey sa bakkan boobu mooy lan kon il faut ñu settantal tarixa stade bi ci njëkk bi ñuy njëkkaw mooy astaghfirullah mooy tuub ci bàkkaar dëgg-dëgg tuub nag mooy nga rey sa bakkan rendi sa bakkan rey sa bakkan kon ku ne xam ne nag xaru ci lislaam daganut kon ban rey sa bakkan la ñuy wax mooy bi yàlla waxoon Moussa ne ko fa'lan ma'rik innaka bil waadil muqaddasi tuwa bi yàlla waxee Moussa ne ko wa alqi asa sànni sa yet yi yet woowu maa tilka bi yaminika ya Moussa qaala hiya asaaya atawakkau biha wa ahussu biha ala qadami wa li fiha ma'aaribu uxra qaala alqiha ya Moussa fa alqaaha gis nga Moussa bi ne lii suma yet la jël na wet wi daal ko ci boppam nag lii laa ciy def lii laa ciy def mooy lépp loo jël def ko ci sa bopp muy doom muy alal muy lépp dara amul ci nga sànni ko jëm ci yàlla Moussa bi mu sànnee yet maanaam bi mu sànnee boppam ci la yàlla def ci moom qudratu ak iradatu benn dellawaat ko yet bi yet woowu ci la toroxalee noonu mi muy Moussa keroog bi ko Moussa toppee topp ko ba ci baxru Xalsuum yàlla ne ko dóoral yet bi nag ci géej gi bi mu ko dóoree fukki benn ak ñaar ñoo xotteeku képp ko ànd ak Moussa jaar ci ba jeexal géej gi na teg Firawna dugg continué yàlla delloo géej gi na meloo mu bëgg a départ Jibril ñëw nekk fas wajam bu jigéen fas bi topp ko ñoom ñëpp keroog ci leneen yàlla la ko kon istighfar dañ koy wax rek waaye bu ñu eggoon ci dëgg-dëgg taw ba kon yu bëri du xew duñ jël suñ bopp di ko réer duñ jël suñ bopp ci beew ci bëgg a àdduna ci bëgg a alal ci jël luñ moomut ci jëw ci rambaaj loolu yëpp bu fekkee ne egg na ci dëgg-dëgg tawbatu ngeen xam ne moo ñu rendi suñ bopp ku rendi sa bopp nag amatoo ñu ne kon julli ci yonent bi mooy taxalli mooy nga solu fay yàlla ba amul benn mbindeef amul benn melokaan yonent yàlla Muhammad rek la xam moo tax ñu naan la allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaq naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siraatika al-mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril aziim kon ñun ci haqiqatul muhammadiyya ci ngay mën a féeyee parce que bu oto yëpp teeree ci féeri bi bu la neexee nga fay sa oto wala nga taal ko waaye benn direction rek mooy def yàlla benn melokaan rek la xam yàlla benn jëmm rek la xam jëmm jooju nag mooy ayni rahmati rabbaniyati moo yonent ci yàlla Muhammad waxtu jaam bi demee ba sol yére boobu nag yàlla def ta jëlli muy laa ilaha illallah ci ngay dellu ci sa pays borom boobaa lépp loolu bëgg egg am nga ko kon fii ci jotaay buy nii summeeku nañ
solo nañ dugg nañ ci xadara yàlla loolu Cheikh Tidiane rek moo ko man lu tax ma ne moo ko man xoolal mboolem sufiyanke yi jiitu balaa ñu doon egg foofu dañ doon am fanweeri at ci àll bi parce que seeni jabar dénkaane seeni doom dugg àll bi ñu wér de guddeeg bëccëg ci xalwa ci duñ egg fii Baye radiallahu anhu bi mu ñëwee ñu nekkoon ci Cheikh Tidiane daf koo donn dégg nga ñëw nag ne tawaytu wa sahal bi tariqa li kulli muridin wasl xaq bi xaq leem naa yoonu yombal naa ko ñeel képp ku bëgg a jokkum dëgg ñeexal dëgg lépp loo xam ne góor yàlla yi dañ ci daan sonn yàlla yombalal ñu ko ngir noonu seen xaq bi xaq kon ñu ngi dokkeel Sénégal ñu ngi ñokkeel góor yàlla yi nekk Sénégal dañ dokkeel Mame Alaaji Abdoulaye radiallahu anhu ci itte ju rëy bi nga xamee ne jël na tariqa tijaan ba dem ba gis ne war na koo mën a joxe mu def ci tafsir Mouhamed Diallo mu jox ko ndigal tënk ko ci ab lim bi lim boobu jeexee mu ne ko ñi ma joxoon am na ñoo xam ne am nañ ndigal loolu mu ne ko fii laa mën a am mu tukki dem Maroc bi mu demee yàlla may ko mu ziyaara Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Tidiane jox ko fa lijaasa itlaq lu tax ma ne moo ko jox parce que moo feeñu arab yi dafa nekkoon ne ko kii lépp lu muy laaj xëyoo na ko kon na nga ko jox ijaasa itlaq ci tariqa tijaan yi mu jox ko ijaasa itlaq mu ñëw di doxal mu natt zaawiya Cheikh Ahmad Tidiane bi ci yaatuwaay bi lépp bi mu ñëwee ba egsi dafa def ne Cheikh Tidiane zaawiya bi ni nii la toll waaye man lii laa ci mën tabax mu tabax ko di dundal tariqa bi di yar taalibe yi ba tey jii alhamdulilahi rabbil alamin loolu itte ju rëy la loolu itte bu kawe la kon ñu ngi koy saluer bu baax a baax di ndokkeel Sénégal boo demee Tiwaawan loolu moo fa nekk naasiril xaq bil xaq alaaji Malick Si radiallahu taala anhu nga xam ne moom ak alaaji Abdoulaye ay jant lañ woon musuñu tàggoo benn yoon nga gis ne yebboon nañ ci xaritoo ak àndoo Maam Alaaji Abdoulaye bu ñu jógee Fès ñëw na def Tiwaawan ay weer yàgg na fa mu ne ko Alaaji Abdoulaye tubaab yi boo leen soree dañuy foog ci yow lu amul ndax góor da nga koy jege mu xam ne yow nekkoo ci dara nekkoo ci coup d'état nekkoo ci taal jihaad mu ne ko loolu de dëgg la waaye bu may def mu bind lettre recommandé ko commandant blocade bi mu ñëwee mu jox ko mu waxtaan mu may ko ci lew na foofu mu ne ko demal fii yëpp foo ci xool foo ci bëgg a def rek nga def mu ne kon mu ne ko fii la mu ne ko am mu ne ko jox nañ la ko mu ne kon ne lew na ñeseen mu jógee Gambie ñëw dëkk si waat Sénégal lu jiitu loolu dëkk nekkoon na Taïba Niassène keroog lettre bi ñu ko mujjee bind dañ ne ko loo fekk ngay def rek na nga ko bàyyi nga jàng fekk mu ngi wësu bi mu paree jàng ko ñu ne ko tubaab bi takk na xare mu ngi ñëw mu nga fekk foofu mu foofu ak njabootam yëpp dem Gambie bi ñu ñëwee ñu taal dëkk ba mu toog Gambie del si waat na Gambie dégg nga dellu gàddaaya tubaab bi lu métti la ñu teg gis ngeen 18 safar bi Sëñ Tuubaa ni ñu ko def exilé ko 8 ans ba indiwaat ko waaye wa yamkuruuna wa yamkurullaaha wallaahu xayrul maakiriin wa iz yamkuru bika llaziina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaaha wallaahu xayrul maakiriin ñu ngi fexe yàlla mu ngi fexe rek ana commandant yi nekkoon fi ana gouverneur yi fi ébolo ñëpp dee nañ kenn xamatu leen kenn seen bàmmeel kenn demu fa ana ñu doon xeex tey tey la leen yàlla gën a yëkkati tey la nit ñi gën a tey la lislaam gën a am doole Sénégal te loolu ñu ko doon def lakk seen i daara lakk seen i téere tey jii la nit yàlla yi gën a yëkkatiku fii ba suba ba jant bi di fay seen tur du fay kon nekkal yàlla rek moo wóor maa kaana lillaahi daa ma wax tasal wa maa kaana li gayrillaahi jëriñam tasal kon Seyda Aana lépp loo xam ne yàlla moo ko moom day sax day continuer te lii day sax day continuer
ba ilaa yawmal qiyaamati waaw yàlla moo wax ne wallazina amanu wa tabaatuhum zurriyyatuhum bi imaanin alhaqnaa bihim zurriyyaatihim wa maa alatnaa min amalihim min shay. beneen bi ci des maa ngi fàttali suma bopp di leen fàttali ne weeru gàmmu wi jege si ne muy weeru juddu yonent yàlla Muhammad képp ku ci bég waxuma nga def ci dara rek képp ku ci bég rek sa yaram xaram na safara ndax Abu Lahab moom la alquran wàcc ba di ko xas ne tabbat yadaa abii lahabin waaye wax nañu altine bu nekk danañ ko génnee safara indi ko aljanna. lu tax parce que keroog biñ ne ko Aminatu am na doom ju góor dafa kontaan ba ki ku ko wax sax dem na ko goreel naa la moo tax yàlla di ko teggal mbugal moom. yonent yàlla Muhammad kenn du ñàkk ci moom wala ngay dundale ci moom wala nga bëgg ko safara di am ci yow cër kon bëgg yonent bi mooy dayo bi nañ góorgóorlu di julli ci moom di jël suñu alal di ko dundale ci moom loolu mooy li ñuy yëkkati suñu alal nañ koy dépassé ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am nañu ñàkk xam-xam sax laa koy wax ba ne mawlidu nabi màggal ko dafa xaraam wala bidaa am na ñu jàpp loolu am na ñoo xam ne dañ lay gàmmu yi ñu nekk yëpp ay folo waaw yonent yàlla Muhammad ki nga xam ne moo gën ci mbindeef borom xam-xam yi laaj nañ ko Cheikh Ibrahim mu ne waxuma gàmmu lii la wala daa waaye man naa indi texte alquran bi wane ne yàlla ci boppam moo njëkk a gàmmo kon ku gàmmo tam amoo bàkkaar yàlla moo ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak yow yonent bi yàlla dana la solal hadiis yi yonent yi jiitu woon lu dalal sa xel kon kay su fekkee ne ñu ngi waxtaanal ci yonent bi ci jubal ci baaxam ci ni mu yërëmee doomu aadama nit ñu génnee ci lëndëm yóbbu ñu ci leer dindi fi lépp lu bon loolu bu ñu ci waxtaanal dana yokk suñu liggéey ci yonent bi waaye nag malheureusement dafa am ñoo xam ne ñoom lañ lu jàng rek mooy lépp lu baax ñu bonal ko mag mu fi jaamu yàlla ba yàlla rus la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg la garaat mag moom la ñuy ñëw xotti xormaat ne du dara ziyaara ko du dara am na ay dégg naa nit ku waye di ñàkk xam-xam di soofantal màggal di soofantal ziyaara wali yi ci fan yi rek bëgguma sax xam turam waaye maa ngi wax ci lu leer nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu lam liggéeyal boromam lam jaayanteeg boromam moom baayam ak maamam yépp tuuti nañ ci yàqu loolu tuuti nañ ci tamit tere nit ñi dem màggali parce que bañ koy liggéey yàlla moo taxoon ñu du ko liggéey ba yàllay nangu moom fekkee wut yàlla fi muy décider di bind def ay décret bu fekkoon jaam am na fi sañ-sañ kon kenn du am dara ndax doomu aadama dafa xañaan yàlla wax na waaw te bu ne waaw kenn mënu si dara mag ñi yàlla indi Sénégal ñu jiitu ñu fi bu fekkoon ay duul ay magi diine dëgg-dëgg kon ñun bu ñu doon ñëpp dañuy walaakaana parce que yow mënoo jàngale mënoo def dara ñu di la exilé ñëw taal sa daara nga gàddaay dem Gàmbi nga ñëwaat mu metti nga dem yàlla nattuñu ñu am njiit loo xam ne gëmul lislaam ci jamono lu ëpp ñetti téeméeri église tabax na ko parce que benn grande mosquée bii la fi def loolu yépp mag ñi dëgër nekk ci nekk ba tey nii foo dem ci université yi dafa mel ni daayira yi sax fa lañ ëppee conférence diine yi fa lañ ëppee xoolal université Anta Diop ñaata jotaayu diine moo fay am xoolal école yi 18 ans 19 ans ñoom ñëpp formé nañ ay daayira nekk ci li war a nekk loolu ak grâce mag ñi nga xam ne ñoo jiiti ko bu ne bu tekkiwul dara nag maanaam féro iji parce que lu tax ma ne féro iji yow téere yi nga sukkandiku ba jàng ko ba dem Arabie Saoudite nga ne jàng ba am say diplôme
buñ la examiné woon ci benn fànn rek da ngay daanu man maa wax loolu fànn ba nga jàpp ne yow xam nga ko muy kàllaama arab boo jëlee benn bayti wala benn téere ci téere yi mag ñooñu yow sa buñ la examiné da nga xam ne ñii dul sa morom benn ñoom bi ñuy jàng xam-xam jafe na téere jafe na këyit jafe na lépp jafe na ñu jàng liñ jàng xam ko xàmmee ko ba yàlla may leen ci diwaan ak wëy loo xam ne mënuñ ci dindi virgule jaral classe zahab ku fanaan ak moom rajimal nga yonent bi nga fanaanal jëlal classe zahab nga xool alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumidina bi wujudil badri fil qidami kon nag inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talhat min afdali nusar da ngay xool woy yi min xaysu luga xool ko ci arut xool ko ci bayaan loolu yëpp bu jeexee na nga ñëw ci xaqiqa bi xaqiqa bi yow doo dem kon ku nekk xam na ku la mat ñii wax nañ noppi dina ñàkk fayda nag mu ngi yem ñuy jël sa kilifa di ko xas nga mën koo faj ca fajoo loolu Cheikh Tidiane mosu ko permettre ñu ngi wax ci màggal lu leen neex waaye moom di wax xaw ma wax sàll la xaw ma nga xam boppam kenn ki gën a ñàkk maqaama ci taaliba tijaan yi ngoontam xajut ci moom kon na xam boppam bu baax a baax ñu ne wali yàlla yi duñ moromam wali yàlla yi duñ moromam de wali yàlla yi duñ moromam te gars yi yóbbuwuñ dara nag lépp mu ngi fi gars yi yóbbuwuñ dara alquran yàlla wàccee woon jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan téere boobu mu ngi fi te lam mënoon démb tey la ko gën a mën ca ay so yonent bi ay soppam ñu ngi fi Cheikh Tidiane ay taalibam ñu ngi fi kon buñ woyee di ñu ngi soobentalal suñu mag ñoonu loolu nañ ko bañ ñun amul ku mooy Alaaji Maalik radiyallahu anhu amul ku ko ëpp amul ku ëpp maam limaam amul ku ëpp Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu amul ku ëpp Alxaaji Abdullah amul ku ëpp borom jaamal ñii ñëpp ma la wax tey koo ci jëloon boo ko tegoon ci balance jël mën nga jël ay junne wali kooku dóor leen ci suuf li ma la xam naa ci dara te waxtaan bii yàlla defal la ma sutura ma waxtaan ko ca Arafat ca Makka ñu bëri ñoo ma wër keroog ma ne leen fii de fi la yonent bi juddoo waaye Sénégal ci dëkk yi gën a sori la bokk waaye yàlla may nañu ay wali yoo xam ne kenn ku nekk tey taxawaayu junne wali yi ngay taxaw fii loolu boo xoolee seen wax ak seen pouvoir mbind da nga xam ne ñoom neexalul kenn te waxtu jamaan ci réew yooyu Makka wala Égypte buñ waxee kenn du ci dindi dara buñ ne mane ñëpp na teg loolu bàyyi def na ko ci rabitatu alam islam ba bërki démb def nañ gëstu xool Cheikh Mahi woolu ko ñëw ut visa bu ñuy ut visa consul général ba fa nekk dañ ne ko dañuy dem rek visite ba bërki démb la xew biñ ñëwee waxuñ seetoon kenn biñ ñëwee dañ ne ko dañoo bëgg a def ak Medina Baye relation boo xam ne danañu uutu fii ñu bind gis ngeen signature bi ñu signé ak ñoom ñu invité xalifa bi invitation boo xam ne état mu dem ñu ne ko ñu ràngal ko nga ko yow sa Baye moo doon cheikhul islam jox nañ la garaat boobu delloo nañ ne def la oddu def nañ la membre ci rabitatul alamul islam loolu matagul weer ku mën loolu na wax ñiy toog fii yëpp buñ demee tappale kan lañ fay nekkee jënd ay kurus yóbbu buñ demee nii ñëpp tuubal lañ leen génn nañ leen ci tijaan yi ñun tijaan yi duñ ci jóg ci lañ dund ci la ñuy dee wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin la ilaha illallah
إلا الله لا إله إلا الله لا إله